doomi Mambusa darajaal Fàttali TV ak Serigne Sidi Muxtaar Jaañ mi leen ci daan gunge ci ay waxtaan yu am solo ñëw na tey ngir gën leen a gunge bu baax a baax ci seen wàllum diine da nga bëgg a jàng alquranul karim wala nga bëgg a jàng xam-xam wala nga bëgg a fer iji wala sax nga bëgg a xam say farata ci ni mu gën a gaawee lii lépp mën na nekk ci xarala yu yees yi lañ koy jaaral ak Serigne Sidi Muxtaar Jaañ ku ñëpp ràññee ci xam-xamam bu sell te woo ñi mas a jëflanteel tey itam ñëpp seede njàngale mu leer te woo kun sëñ bi njàngale mi nu mu demee mu ne ma dañ koy def ci nu mu gën a yembe gën a gaawe maanaam PV la ñu koy jaaral ginnaaw ba mu dooree ci nooru daara yi ni daaray WhatsApp jóge fa tëjji page YouTube bii di Fàttali TV ñëwaat nag bësee ne leen a gunge bu baax a baax ci seen wàllum diine ak foo mën di nekk ci biir réew mi ak bitim réew mi loolu lépp mën na nekk te yemuñu ci loolu yow mi nga xam ne da nga am cant wala nga am événement bëgg ku la ko couvrir ci ni mu gën a rafete boo jokkoowee ak ñoom rek doo ko rëccu yéen ñi nga xam ne tey itam da ngeen a am seen i bagage bëgg ku leen ko waneel ba ñëpp gis leen xam ci li ngeen di yëngu ngeen mën a jaay seen ay produit ci nu mu gën a gaawee loolu lépp mën na nekk avec Fàttali TV tey itam mbokk yi am na daara nooru daaree ni groupe WhatsApp foo xam ne boroomi xam-xam kese ñoo fi daje lépp lu la lënt ci sa diine foofu rek lay leer ngir gën ci am ay leeral woo ñu gaaw ci 77 654 71 99 aw Fàttali TV ak Serigne Sidi Muxtaar Jaañ ba mu dooree ba tey bàyyiwul ci lu taxawal diine gën koo yokku ca kanam rek lay wër góor de jigéen mag de xale ku fi xamul sa diine da la neex ndax Fàttali TV ñëw na ngir jàppale leen yow toog fi nga toog di jàng te du la yàqal sa liggéey du la yàqal sa benn activité mën na nekk ak Serigne Sidi Muxtaar Jaañ doomi Mambusa darajaal Sëriñ Bamba Sëriñ Tuuba yow yaa salaamaaleykum mbokki murid yi mbokki Baye Fall yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay dañoo ñëwoon fii nga xamante ne ni mooy Parcelles Assainies ñu doon fi amal benn cant boo xamante ne cant Cheikh Jéeri Wadane Sougou la waaw muy kër Sëñ Bamba Sougou Wadane ñu ñëwoon fi doon leen indil li nga xam ne moom moo am ci cant gi waaw kon xam naa dañuy jàll ci biir commencé rek waaw ci liggéey bi waaw waa daara bi ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam di leen ziar waa ñëwoon fii nga xam ne mooy kër Sëñ Bamba Sougou ci li nga xam ne moo di cant gi ñu doon ko ci laaj maanaam lan mooy xalaatam salaamaaleykum Sëñ Bamba ñoo ngi lay ziar. ñoo ngi doon di ziar bu baax di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu di nuyu mbokk taalibe yi fi ni ñëw yëpp di leen dalal bu baax a baax di am mbégte tamit ci li nga xam ne si teewoon ci cant gi nga xam si teew nañ fi muy cantuk Serigne Jéeri Wadane Sougou wax dëgg yàlla li ma ci doon xalaat lépp ak li ma ci doon séntu lépp alhamdulilahi rabbil alamin suñ borom defal na ma ko ndax nit ñi moom wax dëgg yàlla mbokk yi kenn ku ci nekk wuyu si na ma waa kër Serigne Jéeri Wadane Sougou wuyu si nan ma waa kër Serigne Touba wuyu si nan ma sama néegum nday muy waa Battal ñoom it wuyu si nan ma samay doomu baay samay xarit samay wëllëre samay dëkkandoo ñoom ñëpp wuyu si nan ma kon aw ma lu dul rek cant maanaam bis bi moom bisub cant la bisub mbégte la ndax ki ñu koy defal da koo jar muy Serigne Jéeri Wadane Sougou moom moo ñu jaral lu ne kon bu ñu ñëwee ci lii ñu def nii kon mën naa ni ñu ngi ci sant yàlla bu baax a baax di ñaan yàlla nag ñu fas yéene ñoo ñaanal ñu fas yéene koo liggéeyal waaw moom maam Sëñ Jéeri Wadane Sougou li ñuy ñaan mbokki taalibe rek mooy ngeen ñaanal ñu fas yéene koo liggéeyal waaw loolu daal lan doon sànnee kàddu di sant rek kàddu yu mbégte di ñaan yàlla ñu dugg ci bisimilahi rahmaani rahim génn ci alhamdulilahi rabil alamina suñu xol sedd na lool ci li nga xam ne si bis bi nga xam ne si ci nii la taxawee waaw suñu xol sedd na ci lool waaw suñu xool sedd na lool. ok jërëjëf sëñ jërëjëf Agaza kon dañuy bàyyi xel ci télé bi rek muy Fàttali TV ñu si bàyyi xel bu baax ñu jox suñu jëwriñ ji moom. jërëjëf ñoo ngi leen di siyaare ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonante bi di sant Serigne Jéeri Wadane maam Serigne Bamba mi toog ak Serigne ki nga xam ne mooy Serigne Abdou Gaye Sougou bokk sëñ Bamba lépp ñun nag dañu ay taalibe ci kër gi di lépp ci kër gi waaye sëñ Bamba Sougou mii daa am lu ma ko wax nee nag boo tëddoon di nelaw sax yàlla faj say aajo ak sa maam
kon bu taxawalee bis mel nii ay mbokk bi ak buy siku ngeen jàpp ci duñ def lu dul di ko yokkoo ñaanal ndax bu tëddoon di nelaw sax maa am faj ay ajoom ndax nee naa ko sëñ bi mënu ko sugu mën na ko yow fi nga bokk moo sori ndax sa waajur di ba pam mën naar sugu sëñ Abdou Xarir ko jur sëñ Abdou Xarir maam Matar Tagat ak sëñ Jéeri Waadaan ñoo bokk ndey ak bàyyi kon sugu bu taxawalee bis mi ne ñëpp wuy si ko suñu xel sedd na Babacar Matar Samba béy ba béy ma dëkk ak Sidi ak Bakar jaka sa mati Moussa jéere ma fa Touba asana la farma babu jor ma ngoy xër yaay mbis dafa bindoo bindub tama te bu bindoo bindub tama dañ koy tëgg ñaari boor nee naa ko wooy ñu may la fukk oto taxuta mën a way nit ku nekk na nga toll na ngay jëfe sa maam danaan wax ne yàlla nee na Jibril nee na naamang naang ak lay xew suba kon sëñ bi loo fi def rek lu ni defit la jërëjëf jëf ñoo ngi wàcc suñu kàddu foofu bu aman digal salaamaaleykum maam nga jàmm maam dañoo ñëwoon di la laaj maanaam cant gi programme bi ak maanaam noo ko jàngatee waaw cant gi de xanaa moom sant yàlla nag bu baax rek dool julli ci yonent bi tey sant sëñ Touba bu baax a baax sëñ Jéeri Waadaan ndax lii Bamba sugu moo ko taxawal waaye nun ñii di ay way juróom it ànd nañ ci waaw ndax noo ngi ko ciy jàppale lépp luñ man te noo ngi ko ciy gërëm di ko sant ndax lii yokkute la ndax wane sëñ Touba ak sëñ Jéeri moom ak yokkute la ci képp ku ko mënti def te loolu rek la def te it dana dajale bokk yëpp dana tax ñi xamante woon xamante kon nag loolu mbir la moo xam ne mii ak yokkute la yàlla na yàlla jëme ko kanam te yéen ñi ci taxaw jàpp ci itam yàlla dimbali leen boole nu dimbali nun ñëpp sëñ Jéeri nag dafa nekk jëmm joo xam ne moom lépp lu ca waay laal rek maanaam ak yokkute lay doon ci yow ndax moom waxoon na ko nee woon ku ma laal baax ku ma laal baax ndax damaa laal ku baax mooy yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak xaadim rasulillahi kon nag loolu doy naa sant yàlla jërë ngeen jëf ñu ngi sant bu baax a baax jërëjëf. jërëjëf kon kontaan nañ lool ok jërëjëf. naa def waaw ñu ngi ci jàmm dañoo ñëw doon def benn interview waaw cant gi de moom macha allah wax dëgg yàlla moom ñooy lii neex na trop macha allah wax dëgg yàlla waaye nag ginnaaw bi ñu santee yàlla sant yonent bi dañuy sant suñu waaju baax ji suñu waaju bi xam naa lépp tamit moom la waaw ndax tamit biñ bokkee ci sëñ Jéeri Waadaan rek lañ amoon lépp sëñ Jéeri moom boo ci bokkee rek am nga lépp moo waral lii lépp nag wax dëgg yàlla ñu ngi sant bu baax borom cant gi tamit mën naa am lii ndax fonk nay mbokkam fonk nay rakam fonk nay dooy baayam ba ci mën nii di seexam balaa cant gi buñ ko commencé ba nii dara rëccu ma ci lu muy wax damay woone ma ndey lii laa bëgg a def ndey lii laa bëgg a wax kon nag nee na nit moom boo amee kilifa sa dara du rëcc loolu nag moom macha allah moo koy bëgg a dal jërëjëf kontaan nañ dañoo kontaan bi mënuñoo wax daal alhamdulilah tey nag seen télévision Fatali TV moo ñëw nag yéen seen cant gi ngeen di amal chaque année muy cant sëñ Jéeri Waadaan seen suñu mbokkum talibé di ko def ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax si ànd beeg topp bi kon boo ko defee dañ la daal di jox rek ñu interroger suñu yaay ji mbaa xam moom nan la yëgee bis bi soxna Mati waaw bis bi sant yàlla rek ñu nuyu ñëpp ñu fi teew ak ñi fi bëggoon a teew te mënuñu fee teew di leen sant rek tamit di ñaan ki organiser bis bi tamit muy sama rak ma ne ko ki organiser di sant rek ñi fi teew ak ñi fi bëggoon a teew ñëpp te mënuñu fee teew ki organiser bis bi tamit di sama rak ñu bokk ndey ak baay képp ku fi teew mel na ni tamit mën nga fi teewal rek waaw sant sëñ Jéeri moom li tax mu neex mooy ku ko sant rek sëñ Touba nga sant ndax sëñ Jéeri moom léppam sëñ Touba la te ñun sëñ Touba lañ am moom la ñuy tiitaru kon ñi ngi sant di ci sant bu baax di ñaanal képp ku fi teew tamit yéene ji tax nga teew fi yàlla na ko yàlla delloo waaw di sant moom mi ko organiser tamit lépp lu mu ci jublu ak lu mu ci yéene yàlla na ko yàlla def
di ñaanal sama mbokkam yëpp wax dëgg yàlla ñu bari teew nañ fi waaw ñu bari itam am nañ yéene teew fi ñu sant ñëpp alhamdulilah. waaw macha allah soxna si ñu ngi lay jaajëfal boo defee kon ñu joxaat suñu yaay ji rek bu fekkee kii na mu wax ñu waaw mère ñu ngi lay ziar yéen a si jàmm bu baax kon dañ lay jox kii bi nga micro bi nga def sa témoignage si li nga gis si bis beeg yu demee noonu. bis bi ñun de ñu ngi jógee ba Touba ñëw fi di nuyu képp ku fi teew rek di sàkku ci nit ñi nuyoo bu rafet waaw di ñaanal nag Serigne Bamba Sougou lii moom mu continuer ko di ko gën a def at mu ne te muy gën a xubbu waaw di ñaanal suñu yaay Fatou Diallo mu yàgg fi lool te wér waaw yàlla guddal aw fanam bu wér a wér waaw di ñaan nag képp ku bokk ci Wadane nag fépp rek ñu takku ci bis bi rek jàppale ko waaw wasalaam doy na nag. waaw baax na ñu demaat suñu yaay ji rek bu ko defee ñu mère ñu ngi lay nuyu mère baa ngi si jàmm naka tey kon boo ko defee tey mu nekk seen journée tamit culturelle wala seen cant ànd liggéeyal Serigne Touba jaarale ko si yoonu Serigne Jéeri Wadane bu defee mère dañ lay nuyu di la laaj nan nga kii bés bi daal. waaw bés bi moom neex rek lay war a def ndaxte ki ko organisé day suñu doom ñu bokk ak yaayam ndey ñu ñaan yàlla nag barke baayam ba yàlla na ko topp waaw dañuy ñaanal Pam Modou Naar fa mu tëdd yàlla na ko gënal fi mu jóge ci barke maamam sëñ Jéeri Wadane Sougou Bamba nag cant gi mu organisé da ko war a organisé ndax dafa bokk ci sëñ Jéeri ci ndey ak ci baay waaw kon ñu ngi ñaan yàlla lii mu sumb yàlla na ko yeggale ca at di ko def ay ati at ci barke Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. waaw asalaamaaleykum na ngeen def yéen si jàmm alhamdulilah tey ñu ñëw seen cant culturel suñ Bamba di ko def di cant Serigne Jéeri Wadane yow ngay soxna Mame Bousso nekk yaay faal di fii nga xam ne fi la ñuy defalee xiwal yi macha allah ñu ngi lay nuyu. ñoo ngi lay fay góor yàlla di leen ziar di leen tatakal di leen jox seen wàccuwaay te naan cant gi ñu dugg ci bisimilah génn ci alhamdulilah Bamba Sougou nag day góor yàlla bëgg lu baax bëgg ñëpp kon nag lii mu def di ko sant sëriñam bu tedd bi Serigne Jéeri Wadane Sougou yàlla na ci am tawféex am ci ngëneel ban koy def at ci barkeb Serigne Saliou ndax ñun ñii ñëpp fonk nañu jox ñu suñu cër te ku nekk jox na la cër ba mu moom ci barkeb Serigne Saliou. waaw bu ko defee kon ñu nuyu tamit suñu Baye Fall yi. waaw chef bi ñu ngi lay ziar. ñu ngi lay ziar bu baax yaa ngi si jàmm bu baax. ban yëg-yëg nga am tey si cant gi. waaw dañu am yëg-yëg bu baax ndax ñun moom liggéeyal Sëñ Tuubaa rek moo ñu ñor ñun moom liggéeyal Sëñ Tuubaa rek moo ñu ñor ndax lii moom waaw ñu ngi ñaan yàlla nag mu bokk si cant yi gën a kawe waaw ndax sëñ Bamba moom da di suñu kilifa ñu de ay dongo yi xeebu ñoom ay dongo yi xeebu lañ waaw dinañ sant bu baax waaw dinañ sant bu baax waaw Baye ñu lay ziar yéen si jàmm waaw tey comme nuñ ko daa waxee rek seen télévision Fatuli TV moo ñëwaat fii di ànd ak yéen seen cant culturel wala cant annuel sëñ Bamba di ko def di ko cant Serigne Jéeri Wadane waaw tey ñu ñëw nag taxaw ak suñu benn baay di kilifa ci kër gi ginnaaw bu ñu la nuyu ziar la dañ lay jox mu wax ban yëg-yëg la am maanaam ci cant gi. alhamdulilahi rabbil alamin ñu sant sunu borom baax judd ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sant Serigne Touba ak Serigne Jéeri cant gi alhamdulilah dañ ni ko sant ñu sunu borom dañ ni ko sant ma dolli la in sàkkartum la asidanna kon cant moonu war sëñ Bamba nag jóg di sant maamam Serigne Jéeri Sougou di koo xam ni ku mat a sant la ndax Serigne Jéeri day mag mu yàgg ak sëñ Touba nekk fi lu yàgg gisul Serigne Touba te doomam ju gane àdduna mu tudde ko sëñ Touba bu dee jigéen mu tudde ko soxna Jaara ca ci saaxir giseegunu kon kooku góor yàlla la góor yàlla gu mag a mag a mag a mag kon sëñ Bamba bu ne damay sant sama maam dañuy wax alhamdulilahi rabbil alamin di ñaan ci yàlla ayonte bi jëmmi Serigne Touba Xaadim Rasul Serigne Touba fekk ko ci cant gi def ci loxoom Serigne Maam Jéeri mi muy sant def loxoom ci cant gi ren la ko tàmbali waaye ñu ngi ñaan mu sant ko téeméeri at ak juróom fukk ci yoo xam ne ren lay tàmbali ci barkeb Serigne Touba barkeb sëñ Jéeri wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Fatuli TV tey nag ñu ñëwaat ak yéen si cant gi nga xam te ni sëñ Xaadim moo ko def di ko defal sëriñam di sëñ Jéeri Wadane tey nag ñu toog ak nga xam te ni mooy waajuram bu góor di kilifa kër gi di kilifa ak ñëpp père sëñ bi ñu la ziar. waaw waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatu waaw ñu ngi ziar dolli ziar yooyu. waaw tey nag ñu ñëw ci comme ni ñu ko waxee rek cant gi nga xam ne bi mooy première édition bi yow nga nekk kilifa ji nga xam te ni moo ko amal di sëriñ Xaadim ñu ngi lay laaj ban yëg-yëg nga xam tey si bis bi.
bëgg rek ndax woote bi lislaam moom kuy ab jullit bu ne buñ la ci woowee nga bëgg ci lool. sant nañ sëñ Xaadim nag bu baax a baax ndax lii c'est la première fois mu am fii ci Dakar ñu bisub sëñ Jéeri Wadane bu ñu woote waaw kon nag bu ñu tey nii jamono yi ñu toll tamit bu ñu suñu borom defee nii kilifa gi xam na ci kanam tuuti am na ay kilifa yu ñëw yoo xam ne ñoo na féete ak kilifteef waaye moment bi ñu toll moom ñoo ci xaw a kii waaye nag ñi sant yàlla bu baax daal ci teew gi ñu ko teew fekkee gi ñu ko fekkee incha allah di ñaan suñu borom mu defal tawfeex bu baax a baax a baax a baax lépp luñ ci yëngu lépp luñ ci yëngu ñi ngi ñaan suñu borom mu defal nu ko tawfeex tasaare ko ci àddina bi yëpp mu jàmm ak salaam rek incha allah waaw koy jërëjëf ci sekkum la waaw ñu ñëwaat ci sunu waajur wi rek di Serigne Ahmadou Bane Sougou nekk kilifa tamit ci nga xam te ni mooy amal bis bi di Serigne Khadim di cant sëñ Jéeri Wadane seen télévision Fàttali TV moo si ànd ak yéen di leen si gunge bu ko defee lépp loo xam te ni ñëw na fi rek dinañ si ànd ak yéen bu soobee yàlla ba ni mat sëñ bi ngi lay jaar. waaw ñu ngi leen di nuyu bu baax di rafetlu jataay bi di nuyu njabootuk sëñ Jéeri gin fi toogal yëpp muy tàmbale ko sëñ Daam ak mboolem ñin fi nekkal ñëpp di nuyu sëñ Bamba mi nga xamante ne si moo woote bis bi di sant maamam sëriñ Jéeri Wadane muy lu am solo loo xamante ne si wax dëgg yàlla ñun ñëw ci lu jaatu la ci ñun ndax suñ lépp lu ñuy defal sëñ Jéeri rek ñun lañ koy defal waaye it suñ digganteeg sëñ Bamba muy suñ rak di sunu xarit di nit ku baax a baax nit koo xam ne si nit ku am yitte la ci nit ñi kon bu wootee cant sëñ Jéeri nii rek la mën a mel ñu ngi koy sant bu baax a baax moom sëñ Bamba ak rakkam yi mu ko àndal ak ay magam muy soxna Matu ak maam Naar ak waay juróom bu jigéenam bu ci kër gi di ci fàttali ko waale it waay juróom ba sëñ Baye Mut Naar Sougou moom di nekkoon kenn ci njabootuk sëriñ Jéeri di ko xam ci ku liggéeyal sëriñ Jéeri la wax dëgg yàlla ñu koy ci ñaanal yàlla na ko suñu borom dolli tawféex fa mu nekk dolli ko yermande ci barke maamam sëriñ Jéeri ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. waaw ñu ñëwaat ci sëñ Bamba nga xam te ni comme niñ ko waxee rek cant gi moo ko amal tey kii nag moom xam naa kii la turandoom la léppam la daal waaw sëñ bi ñu ngi lay ziar. waaw auzubillahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim ñu ngi sant yàlla bu baax di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sant sëriñ Jéeri Wadane bu baax di wax ne rek bis bi sant nañ ci yàlla bu baax ndax sëñ Bamba mi nga xam ne moo ko taxawal jàpp nañ ne ñun rek ñoo ko taxawal waaw ndax bis boo xam ne dañ koy defal sëriñ Jéeri Wadane ku yàlla def nga bokk ci njabootam mel na ne yow rek yaa koy taxawal waaw moo tax daal bi nga xamee ne yàlla dogal na mu am yëg-yëg bi daañ ñu koy wax ci la ñëwee ànd ak moom waaw ànd ko mbokk yëpp waaw ndax comme gis nga jataay bi ni mu demee rek ñi ñu bokkal sëñ Jéeri yëpp ñu ngi fi waaw ndax suñu waajur a ngi nii di sëriñ Daam Sougou waaw ak sëñ Ahmadou An Ban ak sëñ Xaadim moom sëñ Bamba kon man nañ ne njabootu sëñ Jéeri gépp a ngi fi waaw loolu nag kóllëre la goo xam ne dañu koo ji rek moo tax waaw ndax ku ne xam na fi jamono ji toll ak xataay bi waaw waaye nag nit moom boo xamul noo koy def rek ni mu la defa tax waaw moo tax ñu bàyyi yitte yëpp ñëw waaw loolu moo waral ñu ñëw ci waaw ñoo ngi nuyu ñëpp nag di ñaan yàlla bis bi ñu jeexal ko ci jàmm ak salaam waaw jërëjëf waaw sëñ Bamba nag mënuñoo wax lépp ndax bu dee ci lu ñu bokk moom wet gu ne rek suñu mbokk la ci waaw waaye nag li ci am solo mooy xam gi nu xam ne daal ñoo bokk sëriñ Jéeri rek waaw te mu di ko jëmmal waaw doon ab taalibe loolu nag sant nañ ci baax a baax waaw jërëjëf ñu ngi nuyu ñëpp ak sëñ Ahmed Sougou mi it sama rakk waaw ñu bokk sëñ Maam waaw mooy mi ngi nii teew na waaw ñoo ànd waaw jërëjëf. waaw chef bi ñu ngi leen ziar comme niñ ko waxee rek comme ñu ñëwaat si cant gi nga xam te ni sëñ Xaadim moo ko def di ko def cant sëñ Jéeri Wadane
ñu ñëwaat ak yéen fi nga xamante ni mooy sëñ Ahmed Sougou waaw ñu ngi ñëw ci nga xamante ni mooy sëñ Ahmed Sougou nekk xam naa rak ci sëñ bi waaw sëñ bi ñu ngi lay ziar. ok ñu ngi delloo ziar bu wér. macha allah. ok asalaamaaleykum ñu ngi nuyu mbokki jullit yëpp mbokki taalib yëpp di rafetlu di wax ne nag bis bii nii moom sëñ Bamba Sougou mi nga xamante ne moo nu ko yëgal waaw ma ànd ak sama mag sëriñ Bamba Sougou mi tamit turandoom rek comme niñ ko waxee ñu teew ci bis bi am ci mbégte ak contentement bu wér a wér ndax xam ne maamam la koy defal rek moo tax ñu ànd ak moom ci bis bi waaw ànd ak moom ci sëñ Jéeri mi nga xamante ne moom lay defal bis bii nii te ñu bokk ko ak moom yëpp ok ñu ngi nuyu mbokki taalibe yëpp mbokki jullit yëpp di sant nag bu baax a baax di kontaan bu wér a wér di ñaan lépp lu nu fi ñaan rek sunu borom defal ñu muy aw yiw boole na ko ñun ñëpp waaw kay jërë ngeen jëf. waaw amiin yal na yàlla nangu ñaan yi sëñ Thier kon comme ni ñu ko waxee rek seen télévision Fatali TV moo ñëw nag yéen ànd ak yéen ci li nga xamante ni mooy cant gi sëñ Xaadim di ko defal sëriñam sëñ Jéeri Wadane nga xam ne ku ko xamul tamit dégg nga ko mu nekkan jàmbaar ji xam te ni ku liggéey la ci sëñ Touba kon dañ doon ñëwoon fii rek pour jël fi ay témoignages waaye dañu àndaat ak yéen demaat si biir kër gi xoolaat information yi am foofu noonu. Fatali TV moo ñëwaat tey fii seen parcelle unité 4 ànd ak sëñ Bamba mi nga xam te ne mooy cant sëñ Thier Jéeri Wadane nekk kilifaam nekk tamit wasilaam ci yoonu sëñ Touba ñu toog ki nga xam te ni nag doomu bàjjenam la nekk doomu nijaayam di sëñ Sohibou sëñ bi ñu ngi lay ziar. waaw salaamaaleykum wa rahmatullah yéen mbokki jullit yi yéen mbokki taalib yi kenn ku ne ñu ngi lay nuyu sa tur ak ci sa sant di ñaan suñ borom lafal nu cat defal nu xéewal defal nu barke ba bis bi nga xamante ne moom lañ commencé ren suñ borom defal na ko ñu dund ko ay téeméeri at ki nga xamante ni si ne mooy suñu nijaay sëñ Modou Naar Sougou mi nga xam ne moom meññi ñi fi ne sañc fii taxawal jëmmal fii sëñ Jéeri yàlla na xeppee ci àjjana yi gën a kawe yàlla na suuf sedd ci kawam tan ñun ñu fi des ci ak njabootam dese barke ba di siyaar nag sëñ Matar Sougou mi xalifa sëñ Jéeri ak i rakkam yëpp ak i doom yëpp di siyaar nag sëñ Bamba mi nga xamante ni si ne nii doom la ci kër gi lépp lu taalu bi la ci kër gi lépp lu ci kër gi ndax sëñ Bamba moom boo tuddee sëñ Jéeri rek xolam fees ndax sëñ Jéeri dong la bëgg sëñ Jéeri ñu boole tamit nag muy sama doomu nijaay joo xam ne nii ku baax la ku am yermande la ku am yëg-yëg la ci doomu aadama ku am diine ku am lislaam ku bëgg lu baax la lii mu def nii amaana sax jamono neexul waaye bëgg lu baax moo tax mu di ko def. waaw sëñ bi baal ma dugum la sax mais loolu nga wax noonu mën nañ koo firndeel ndax comme lii mooy première édition bi. mu ngi mel ni lii ñetti yoon la wala ñeenti yoon. kon loolu mën nañ koo firndeel. waaw maanaam première édition boo xam ne daanaka dafa mel ne lu am 100 ans. kon xam nga ne ak bëggeel gu cofeel ci waajuram moo waral lii waaye nag jomb ko ndax waajuram muy sëñ Modou Naar jëf na lii mu am ci sëñ Jéeri ndax daa bëggoon sëñ Jéeri ba bi mu wàccee liggéey sax ñu ngi ko yóbbu ci dëkkub sëñ Jéeri ba denc ko fa kon ku wareel sëñ Jéeri kenn du la wusi sëñ Jéeri moo yabal ñi lay wusi kon nag sant nañ yàlla bu baax a baax bi Bamba ameem xel bokk ci sëñ Jéeri ñëw ci unité 3 fii ci wetu cinéma bi wooteel fi sëñ Jéeri bis bu mel nii ñi ngi ñaan daal ci kàttanu yàlla ak mbaaxu yonantu bi yàlla na dëppoog bëgg-bëggub sëñ Jéeri ak dëpp waajuram képp koo xamante ni sol nga say dàll ñëw fi yëkkati sa tànk ñëw fi ñu ngi lay ñaan suñu borom jéggal la say bàkkaar faj sa aajo biir ak biti saahiran wa baatinan ñi ngi sant ñëpp di gërëm sëñ Bamba di gërëm ay doomi baayam di gërëm ay rakkam di gërëm ay nijaayam di gërëm ay yaayam di gërëm mbokk yëpp vraiment daal bis bi taxaw nañ ko rafet na yàlla nañ ci dugg ak bismillahi rahmaani rahim egg ko alhamdulilahi rabbil alamin te kenn bañ a manqué kenn bañ a feebar lépp lu fi waaye di jàmbat ci feebar wala ñàkk boo ñëwee ci bis bi yàlla na ko suñu borom saafara ci barkeb sëñ Jéeri ak sëriñ Tuubaa asalaamaaleykum wa rahmatullah waaw yàlla nañ ci dugg ak bismillahi rahmaani rahim génn ci alhamdulilahi rabbil alamin comme ni mu ko waxee rek dañuy daal di ànd ak yéen seen télévision Fatali TV day ànd ak yéen dem si waañ bi fekk fa yaay Fall nekk foofu xool ba xam ñoom it nan lañu yëge bis bi fii ci jigéen ñi si yaay Fall yi si waañ bi soxna si ñu ngi lay nuyu
ziar nañ leen. ñu ngi leen di nan nga yëge bis bi tey fii ci cant gi nga xam te ni sëñ Xaadim moo ko def di ko defal sëñ Jéeri Wadane. Tey moom wax dëgg fa yàlla dañoo kontaan macha allah tey moom mbégte gi ñu àndal mënuñu ko sax expliquer ndax lu toll ne ak bis nga jël ko jagleel ko sëñ Jéeri loolu kenn amul fayam daal kenn amul fayam ki ko organisé kenn amul fayam ndax jot na ñu gën a xam sëñ Jéeri ndax yu mel nii da koy gën a fésal dañ cee kontaan trop ba xamuñu lu ñuy wax vraiment. Fàttali TV ak Serigne Sidi Muxtaar Diagne mi leen ci daan gunge ci ay waxtaan yu am solo ñëw na tey ngir gën leen a gunge bu baax a baax ci seen wàllum diine da nga bëgg a jàng alquranul karim wala nga bëgg a jàng xam-xam wala nga bëgg a fer iji wala sax nga bëgg a xam say farata ci ni mu gën a gaawee lii lépp mën na nekk ci xarala yu yees yi lañ koy jaarale ak Serigne Sidi Muxtaar Diagne ku ñëpp ràññee ci xam-xamam bu sell te woo ñi mas a jëflanteel tey itam ñëpp seede njàngale mu leer te woo kun sëñ bi njàngale mi nu mu demee mu ne ma dañ koy def ci nu mu gën a yembe gën a gaawee maanaam PV la ñu koy jaarale ginnaaw ba mu dooree ci nooru daara yi ni daaray WhatsApp jóge fa tëjji page YouTube bii di Fàttali TV ñëwaat nag bësee ne leen a gunge bu baax a baax ci seen wàllum diine ak foo mën di nekk ci biir réew mi ak bitim réew mi loolu lépp mën na nekk te yemuñu ci loolu yow mi nga xam ne da nga am cant wala nga am événement bëgg ku la ko couvrir ci ni mu gën a rafete boo jokkoowee ak ñoom rek doo ko réccu yéen ñi nga xam ne tey itam da ngeen a am seen i bagage bëgg ku leen ko waneel ba ñëpp gis leen xam ci li ngeen di yëngu ngeen mën a jaay seen ay produits ci lu mu gën a gaawee loolu lépp mën na nekk avec Fàttali TV tey itam mbokk yi am na daara nooru daaree ni groupe WhatsApp foo xam ne boroomi xam-xam kese ñoo fi daje lépp lu la lënt ci sa diine foofu rek lay leer ngir gën ci am ay leeral woo ñu gaaw ci 77 654 71 99 Fàttali TV ak Serigne Sidi Muxtaar Diagne ba mu dooree ba tey bàyyiwul ci lu taxawal diine gën ko yokku ca kanam rek lay wër góor de jigéen mag de xale ku fi xamul sa diine da la neex ndax Fàttali TV ñëw na ngir jàppale leen yow toog fi nga toog di jàng te du la yàqal sa liggéey du la yàqal sa benn activité mën na nekk ak Serigne Sidi Muxtaar Diagne